وسيلتنا إليك محمد صلاة تتقبل بها من هذا الكتاب وتجعله لي بها وسيلة للصواب وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare te di leen ndokkeel bu baax a baax ci amaat yéene bu sell dellusiwaat ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sumboon nañ ko muy ay leeral yoo xam ne day jëm ci xasida gu tedd gu màgg yi nga xam ne Serigne Touba da ko tënk ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xayri saada. bu ko defee dañuy daal di jublu si ci salaatu yi nga xam ne wàcc na fi. sëriñ bi day wax ni allahumma yow suñu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad wala muhammad bokk na ci ay turam. muhammad mooy kan mu ne al allaama ka nga xam ne mooy ku ñu ràññee mooy ku ràññeeku ko ku fees ka ku ñëpp xam àdduna bi yëpp tasaaroo turam tasaaroo ci àdduna bi yëpp ñëpp xam ko muy muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yow yàlla moom ne wasalim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooñam ya mooy waa këram ya ak képp ku mus a gis ak képp ku gëm lislaam wa sax bi ak àndaaleem yom àndaloon di xeex ba lislaam taxaw. mu ne wa adim na nga saxal yow suñu borom alayhi ci man bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala afiyata maanaam ak mucc wasalaama ala afiyata jàmm wasalaama ak mucc. yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga saxal maanaam yàlla na nga saxal aafiya te mooy jàmm yàlla na nga saxal ci man yàlla na nga saxal aafiya ak salaama ci man mooy te mooy ak mucc rek. allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad aynil azzu ka nga xam ne mooy jëmm ju tedd ja waaw borom bët bu tedd ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak saxaabaami wajaal na nga def bi jaahi ci jërëjë Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kitaabaka sa téere bii di alquran lii ñeel ma xayral kanzi muy ngën gi ndaxañceef waaw muy ngën gi trésor daal ci man. yow suñu borom yàlla na nga def alquranu karim muy sama ngën gi trésor te daa waxoon ni ci xasida muqaddimatul amda qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallay za izzi. daa waxoon ne yow suñu borom jàng gi ma jàng alquran daal mooy sama tedd nga te mooy sama teranga te mooy sama trésor. nee na amee naa ci daraje suñu borom uniltu biha kawni la dallay za sidqi. nee na amee naa ci daraje alquranu karim yegg ci daraje siddiquna yi mooy ba gaa yi dëgg yee yeggoon. nee na yegg naa fa ci daraje alquranu karim. waaw mu ne yow suñu borom kon yow defal téere boobu di alquranu karim waaw muy sama ngën gi trésor waaw muy sama ngën gi ndaxañ ci yëf mooy lépp lu nit di lépp lu doomu aadama di denc rek. allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ci suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad abdul karimi te muy jàmbu tedd ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay turam abdul karim mooy jàmbu tedd bi. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxaabaami wajaal ni nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xudwatan mooy ab royukaay fi dikril xakimi ci alxuraan yàlla ju téeram bu xakim bu tedd boobee téeram bu xereñ boobee. yow suñu borom yàlla ma def ma doon koo xam ni maanaam royukaay laa ci wàllu fonk alxuraan ak jàng ko ak di ko jàngale ak bëgg ko. suñu borom yàlla ma def ma doon koo xam ni maanaam royuwaay laay doon ci loolee te loolu yaakaar naa lu fës la. allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad abdul jabbaari ka nga xam ne mooy jaamu yàlla bi nga xam ni moo not ñëpp te kenn notu ko.
wasalam naa doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaami wa tahir ni yàlla nag ma laabal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal adrani ci ay gàkk-gàkk wala awzaari ak jëfi caay-caay waaw mooy bàkkaar rek yow suñu borom yàlla nag ma laabal ci ay gàkk-gàkk lépp lu xeeru tilim tilim yàlla nag ma laabal ci loolu ak lépp loo xam ne ba ay jëfi bàkkaar la mu jëfi ñaaw yàlla nag ma laabal ci yooyee bu baax a baax allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad abdul hamidi kay jaamu ku ñu sant ka kay nga xam mooy jaamu ku ñu sant ka mooy jaamu suñu borom mi nga xam ne mboolem cant yëpp ñeel na ko moom yàlla wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñom wa sahbi ak sahabaami wajaal defal yow suñu borom bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àqali samam xel waa yan muy aji yeewoo di ko di xam koo xam ne ku xam la xew la waa yan muy aji dékku wala muy aji duy maanaam lépp loo xam ne daal xel la koy jàpp yow suñu borom dafa samam xel mu doon loo xam lu ubbeeku ci yooyu la waaye za fahmin may boroomu dégg suñu borom dafa samam xel ma doon koo xam ni dafa samam xel mu doon xel moo xam ne xel mu jàpp la waaye mu doon xel moo xam ne xel muy dégg la za fahmin jadidin mooy dégg goo xam ne dégg gu spec la allahumma ya suñu borom salli na nga dolli xewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam turam mooy muhammad abdul majid kay jaamu aju ku ñu màggal ka mooy suñu borom al majid wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami warzuqni nag ma wërsëgale nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam allah ahida ba ma bañ a deflewu mooy koo xam ne yaa ngi jëf te li ngay jëf mën nañ ko bañ a nangu allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammad ni ka nga xam ne turam mooy muhammad abdul wahab nga xam ne mooy jaamu yàlla mi aji maye ka nga xam ne mooy jaamu yàlla mi nga xam ne mooy aji maye moom suñu borom wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa habli nag ma may bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam at taqabbula ak nangul ci téere bi yow suñu borom nag ma may ak nangul wala baraka ak barke fii haadal kitaab yi ci biir téere di Muxaddamatul Xidma yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ak nangul ak barke ci téere bi de allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina suñu sang wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne autoram mooy muhammad abdul qahari ka nga xam ne mooy jaamu yàlla mi nga xam ne mooy aji nootaakoon ba wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami mu ne waxul na nga dox sama digganteeg bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay lii sama diggante wa baynama ak sama digganteeg lépp loo xam ne yoo xarribu dana jigale ilan naari jëme sawara yow suñu borom na nga dox sama digganteeg lépp loo xamante ni day xëcc nit ki di ko jëme sawara na nga dox sama digganteeg loolu allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam turam mooy muhammad abdurrahimi ka nga xam ne mooy jaamu yàlla mi aji yërëme wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wajma na booleel na nga dajale bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa baynama ak diggante lépp loo xam ne yu xarribu dana jigale jàmm bi ilal jannati naami ilaa jannati naami jëme ko ci àjjana yàlla mi aji xewale jëme ko ci àjjana yàlla mi nga xam ni mooy aji xewale yi kon day mel ni foofu la xot bi yam bu ko defee dañuy tuuba ko jégaluwaat baax a baax rek di tey nekkandikuwaat yeneen salaat yu des wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu وتقبل